asalaamaaleykum mbokk yi ñu la seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëwaat tey jii comme niñ ko baaxoo di def rek ànd ci ak Jotna TV ci seen jotaay yi nga xam ne mooy jotaayu waxtaan. jotoon nañoo tijji benn palanteer ci biir waxtaan benn palanteer boo xam ne ñu ko tuddee woon taxaw seetlu mooy rek gannaaw ba ñu lay taayee yëf yi nga xam ne dafa am solo ci ñu sàmmonteeg moom ci ay kàddu ngir lépp mën a jàppandi. dañoo newoon dañuy tijji palanteer boo xam ne dañuy jël xool loo xam ne dafa xew wala loo xam ne jot na xew ci penc mi wala ci àdduna bi rek ñu ñëw andi ci suñu jàngat. jotoon nañ fi ñëw boo wax fi li jëm ci xam xel ak xëm tey jii dañoo bëggoon andi leneen loo xam ne xam nga jamono jii dañoo nekk ci li ñuy woowee le mois de l'histoire des Noirs mooy weer wi nga xam ne dañ ko jagleel jaar-jaaru nit ñu ñuul ñi. nga xam ne ay askan la woo xam ne jot nañoo am ay jafe-jafe yu bëri ci àdduna bi jot tam ñu gis ci yu bëri ñoo xam ne xeexoon nañ ko yu bëri tam ñoo xam ne ñu ngi koy xeex ba léegi te jeexagul mu nekk wenn weer woo xam ne dañ ciy fàttaliku seeni jaar-jaar. looloo tax ñu ne suñu xel dem ci ne ñu jéem a rek ñëw ci lenn ci ñooñu donc nga xam ne. am na ku ñuy woowee docteur Martin Luther King Jr. nga xam ne jotoon na xeex lu bëri ci lépp loo xam ne mooy nooteelu nit ñu ñuul. am na nag benn jamono nit ñu ñuul ña foofu nekkoon ci loo xam ne dafa tar nekkoon ci loo xam ne dafa metti woon lool ñu ko doon xaar mu ñëw yëkkatiw kàddu woo xam ne ba léegi ñu ngi koy fàttaliku te kàddu woo amoon na solo loolu ci nit ñi loolu. ndégam ñun waxtaan lañuy woote mooy rek day wane rek ne kàddu dafa di lu am solo kenn war koo xeeb ndaxte wax boo ko yëkkatee mën na andi jeexital yu bëri te yenn saa yi sax wax mën na gën a bëri jeexital jëf. looloo tax ñu ne rek am na kàddu bu mu yëkkati woon ñu koy fàttalikoo léegi discours I have a dream maanaam j'ai fait un rêve maanaam ñu koy tuddee ñun xam naa dañ koy tuddee sama gént gi. dañ koy andi jëm ci fàttaliku jaar-jaar yooyu ndaxte yenn saa yi fàttaliku moom dina jëriñ loolu day jëriñ nit ki nga xam ne dafay xalaat. léegi nag ni ñu ko bëgg a defee mooy dañuy andi li mu waxoon dañ koy andi ci ni mu ko waxee woon ci anglais suñu paree nag soo ko sotti ci wolof. lu tax ñu koy andi ci anglais njëkk ndaxte newoon nañ ne kàddu boo yëkkati kàddu wax baat yi nga yëkkati dafay am solo waaye itam newoon nañ itam ne. baat yi boo ko yëkkatee ni nga koy waxee ni ngay toftalee baat yi day am solo ndaxte nit yenn saa yi di nga jël wax joo xam ne dafa ñàkk taxu koo am solo lool waaye na nga ko waxee mooy tax mu am solo wala barab ba nga ko waxee wala yow mi koy wax loolooy jox mbir mi solo. yenn saa yi nga yëkkati kàddu goo xam ne day am solo lool waaye yow sa taxawaay ci penc mi ak barab ba nga ko waxee. ak anam yaa ngi ko waxee moom mooy tax ba solo si li nga yëkkati am nit ñi duñ ko gis. loolu mooy benn bi. ñaareel bi nga xam ne nag dinañu andi lu bees lay doon mooy ndegam loolu moom mu doon xeex mën naa ne ba léegi nit ñu ñuul du ma ne sax nit ñu ñuul waaye ba léegi askan wi yëpp nit mi ngi koy xeex ba léegi ñu ne kon bu ñu ñëwee dañuy jéem a rek méngale wax ji ba nga xam ne. ñun ñi koy déglu nii dinañ ci gis suñu bopp rawatina ku nekk sa Sénégal wala sax Afrique di nga ci gis sa bopp donc ñaari coppite yooyu lañ ci andi ngir rek bëgg parce que ndaxte le mois des Noirs donc weer wi ñu jagleel nit ku ñuul loolu lay jëriñ nekkul rek loo xam ne day ñëw di fàttaliku waaye dafa war a nekk loo xam ne bu ñëwee dañuy amal njëriñ ndax ñu la xewoon démb mën ñu yokk jom ngir ñu gën a góorgóorlu. kon loolu la ñuy andi xam naa dina nekk ñeenti jotaay muy rek I have a dream maanaam sama gént gi. I am happy bég naa loolu tey jii to join with you today ci daje ak yéen in what will go down in history ci li nga xam ne suñu démb dina ko fàttaliku. as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation nekk doxu ñaxtu wi gën a rëy nga xam ne suñu réew mi dina ko xam. 50 years ago
lu tollook juróom benn fukki at ci gannaaw. A great American, aw kàngam ci doomi réew mi, in whose symbolic shadow we stand today, nga xam ne ci keppaaram lañu taxaw tey ji, signed the Emancipation Proclamation, dafa xaatimoonu téere ne ñun ñëpp dinañ moom suñu bopp. That momentous decree came, wax jooju nag dafa jugoon, as a great beacon light of hope, mel ni aw yaakaar wu yaatu, to millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. daa di ñeel junni doomi askan wi yoo xam ne jaay doole ak parparloo dafa nasaxal seenu dund. It came as a joyous daybreak, mu daa di mel ni jant bu fenk, to end the long night of their captivity, woo xam ne dafay jeexal guddi gu tar soo xam ne guddi nooteel la. But 100 years later, waaye boobu ba léegi, the Negro still is not free. am na ñoo xam ne ci askan wi ba léegi moom guñ seen bopp. 100 years later, boobu ba léegi, the life of the Negro is still sadly crippled by the manacles of segregation and the chains of discrimination. am na ñoo xam ne ba léegi bu muy parparloo ak xaj ak seen yeew na leen ba seen cër yi lompañ. 100 years later, boobu ba léegi, the Negro is on a lonely island of poverty in the midst of a vast ocean of material prosperity. boobu ba léegi am na ñoo xam ne dañoo nekk ci naaj woo xam ne ker moo ko wër. 100 years later, boobu ba léegi, the Negro is languished in the corners of American society and find himself in exile in his own land. boobu ba léegi am na ñoo xam ne ñi ngi leen tànc ci mpukus ñu mel fa ne ay daw làqu ci suuf soo xam ne kenn ëpp leen ca wàll. And so we have come here today, loolu moo tax ñu ñëw fii tey jii, to dramatize a shameful condition, di ñaxtu wala di fesal loo xam ne dafa ruslu. In a sense, we've come to our nation's capital to cash a check. boo koy xool dafa mel ni dañoo ñëw ci penc mi di laaj loo xam ne ñu ñoo ko moom. When the architects of our republic wrote the magnificent words of the Constitution and the Declaration of Independence, ba ñi nga xam ne ñoo taxawal réew mi ba ñu toogee di bind sarti dëkk bi wala bokk sarti réew mi, they were signing a promissory note. dañ doon xaatim loo xam ne ab dige la woon, to which every American was to follow heir, boo xam ne bépp doomu askan wi danga cee waroon a gis sa bopp. It is obvious today, tey jii de leer na naññ, that America has defaulted on this promissory note, ne réew mi dafa lajj insofar as her citizens of color are concerned, ñeel ay baadoolo yu bëri ci biir dëkk bi. This note was the promise that all men, ndaxte wax jooju moo nekkoon dige boo xam ne ñëpp, yes, black men as white men, waaw, ñu ñuul ñu weex góor ak jigéen, would be guaranteed the unalienable right of life, liberty and the pursuit of happiness. dañ leen digoon ne ñoom ñëpp dinañ moom seen bopp te seeni ak seeni yelleef dinañ ko sàmm. waaw mbokk yi, kon xam naa foofu la ñuy yemale waxtaan ji tey jii. mbir mi jeexagul, xam naa dinañ ci wéyandi incha allah. ñaan yàlla mu boole ñu sutura jàmm ak tawféex ba ñu daje beneen yoon. asalaamaaleykum.